asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki sopp Seydina Assane Salam niñ ko baaxoo di def topp mboorum Seydina Assane Salam xenc jaar-jaaram topp ci tànkam ci képp ku mës a jëflanteel ci wàllu yàlla ci dimbali la ñu gëstu ba xam fa nga nekk seet si la tey nag ñoo ngi fii ci Touba seet si ku ñuy wax Serigne Sowru Sylla di woon koo xam daan na jotaay ak Seydina Al Assane Salam ñu fas yéene def ak moom témoignage tey jii di lundi le 17 octobre 2022 fii ci Touba jotaay bi maa ngi ànd ak sama jarbaat Serigne Souleymane Diongo ki ko fekkee nag ñu koy wax Serigne Ahmadou Sànqe fekkee ne jotaay bi Serigne Ahmadou Sànqe di woon taalibu Serigne Fallou Mbacké tarbiya ko ba Serigne Fallou Mbacké ñaanal ko moom fekkee ne jotaay bi ñu toog ak Serigne Sowru Sylla fii ci Touba di ko laaj ci digganteem ak Seydina Al Assane Salam. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu yéen njabootu Serigne Assane Salam ca njaareem yéen ñi ñëw fii ci Touba ngir fonk gu ngeen ko fonk seen way jur woowu ak lu baax li mu doon def ci réew mi nga xam ni kenn ku ko xam ku ne mën ngaa bind ci moomu téere moom sëñ Assane ak baaxam ak li jaabaam bu ko yàlla may ak may gu yàlla gu ko yàlla may lépp mu denc ko am na nag dimbali na ci jaam yu bare ci àddina fii ak ci àllaaxira man nag sama xamante ak moom mooy ku ñuy wax Aliou Diop ca doon ab taalibeem bu nekkan mar Pikine Icotaf ca doon liggéey université moo tax ma xamante ak moom ba lu bari mu daa ma ko wax lu bari it ma xam ko ci moom xaw ma lépp ndax moom mënees to xam léppam yàlla rek ko xam waaye nag leen ci xam moom sañ nañ koo wax li am na ci loolu nag it jéetu ko mën a wax ni ndax ca sëñ Moussa Ka dañu ko weddi waaye yàlla yaa cay yàqu ba tax na am na lool des koy lëm rek ku mën a xam na xam waaw ma tàmbalee ci man sama nit ku mas a defal loo xam ne nii maa ngi moom danoo ànd dem fa kooka mi ngi dëkk Gueule Tapée xam naa bu ko déggee dana ko xam mu yàgg maa wax ni ma damaa am tooñ gu ma tooñoon sama borom ma bëgg nitu yàlla kook damay digal lool bu ma ko defee yàlla jéggal ma loola mu yàgg ma ko wax de ba sëñ Assane ñëw nag Dakar fekk xam booba xamante ne maa moom ma dem fa ni ko sëñ bi de ñëw na léegi damaa bëgg nu ànd dem fa mu ñaanal la mu ni ma waaw lu ma war a jënd yóbbaale ma ne ko da ngay jënd warga ak suukar rek bisub talaata noo nga fa àgg waxtu takkusaan ba nu àggee bëkk néegam boobu ne sëñ bi daa jàpp bàyyi leen ko di ba mu julli ba noppi waaw ba mu jullee ba noppi nag ne bisimilaay agsi leen nu agsi mu daal di koy jox nuyu ba noppi jox ko suukar si ak warga wi mu ne ko salaam mu ne ko déedéet salaam laa sant kii firi jàmm waaw ku man saaw tur doo lakk ko ma gis ci at mi doo ca dee it mu ne ko waaw kon salaam mu ne ko waaw yow kii nga àndal ni xam nga ko mu ne ko sama xarita de moo ma fi indi mu ne li ma bëgg a wax kon ma wax ko mën na ko fekk mu ne ko waaw ndax moo ma fi indi mu ne ko waaw yow di dangaa ëmbaleen doomi jàmbur ci sa ndaw doom ju góor ma nga ci sa kër di jàng sax waaw bàkkaar boobu ngay wut lu la ko dindil mu daal di jooy mu jooy ni ko waaw kii de musuma koo wax kii li muy doon sama waxat musuma ko de loolu laa def yaa ma sa wax ni ma teew nga ni ma yaa def nangam lii ca muy dëgg di jooy mu ne ko man day wax dëgg yàlla bu ma am daa am sëriñ waaye bu dul woon loolu dinaa jébbalu ci yow mu tudd ko sëriñ ba mu ni ko sëñ Assane ni ko kooku dema nga sawara sëriñ boobu dema nga sawara waaye ci jooy ni ko waaw lu ko yóbbu sawara mu ni ko dafa amoon soxna su rafet su ndaw su mu indi woon këram am na bëkk néegam yéen ca kër ga am ca kuñ cay tuumaal ba dóor ko ba rey ko te loolu laalu ca dara loolaa ko yóbbu sawara waaw waa ji ni ma mas naa dégg kooku de soxna am tuuti dama saa koo dégg ak loolu yi ci xew mas naa koo dégg waaye xamoo woon nii la demee mu ne ko nag noonu la demee waaye danaa la digtal tey loolu boo ko defee sa bàkkaar bi ko defoon dañ la ko déggal sa sëriñ boobee dinañ ko yóbbu àjjana wax ko ay yëf ne ko nanga ko def sëñ Assane
mas na maa ànd ak moom ak Alioune nu dem Tilène ca marché ba am na fa taalibeem bu yoroon biti nu jaar fa kere am na fa ñoo xam ne nii dañu doon jooy ndax lu mu leen wax lu ñu def ñuy jooy di jooy mu ne leen nag yéen seen aajo nar naa faju ndax bi ma fi ñëwee wax leen ko dinaa leen wax li koy dindi mu wax leen wax sëñ Assane sëriñ Abdou Lahad Kera bi muy wàcc liggéey Ndakaaru la ko fekk xaaji guddi mu ni Alioune Diop damay dem Touba ndax roog sëñ Abdou Lahad tàggu na ma ca bëgg naa ko fekkee ji ca boobu sëñ Abdou Lahad beneen la ko defee fanaanut Kera Dakar waaw moom sëñ Assane daana wax ni day am na loolu sax dama ko dul wax ndax nga tudd kilifa laa wax de ñu ni kooko wàllu la mu ne déedéet du wàllu de ndax day def nangam ku baax la nag am na xam-xam am na kurus waaye du wàllu ndax nangam la muy def jaar ca waaw ma Aliou ne daa toog di ko limal ay xalif seen ak i boroomi xam-xam yu ne fii ci réew mi muy segg di segg waaw diw de ku baax la diw de ku baax la waaw waaye diw de du wàllu ndax day mooy yàlla am na kurus nag am na xam-xam waaye du wàllu waaw nuy jaari ci dañuy jaaral ci tur de waaye loolu des ko fi léegi nag mu di ni wan ay légat ni lii ci xare Badar la ma dale woon dama dem ñëwaat am na lu mu daan wan ci tànkam lu mel ni xaatim xam naa daal ku bokk ci moom war ngaa sant yàlla ku bokk ci deretam war ngaa sant yàlla ndax am na ci lool yóbbu na ko moom waaye am na ci lool mi ngi fi waaw lii ngeen def nag dara ëpp ko ci bisimilaay lii ngeen def nii dara ëpp ko ci ndax xañtu tànke ku baax dana tax a baax sa kenn gënu leen way jur bu ngeen ko gën léwut it kenn gën léw leen man day dafa am loolu sax yu bari yooyu dama koy nëbb du ma ko wax moom am na yoo xam ne dama ko seq moom mu wax ma ko ci sama bopp boobaak léegi maa ngi ko bis bu set ma gis ko bis bu set ak lu ma war a na dal lu ma fi war a dal ak yëpp wax na ma ba ci jabit bi ma yor wax na ma ko waaw waaye ne ma nag lu la yàqal dara wax ci yu bari ca gëm naa ko nag fii mu ne maa ngi juróom-ñaar fukki at ak juróom ca mën na maa daw xam naa ne sant naa Alioune Diop nag mi tax ma xam ko waaw di ko taaf moo tax ma xam ko sant naa ko bu baax a baax am na kër yum daa dugg dafa génne yu bari ay jigéen ñu jub ak ñu jubut waaw waaw ci kër yi kilifa laa wax de ay kilifa waaw dafa génne jigéen ñu jub ak jubut daana tudd kër kilifa wax fa jigéen ñi dëng ñu jub ña kër yi kilifa laa wax de wax sëñ bi wax na ma diggante moo woon sëñ Modou bu sa jën waaw nee na magasin ba ca kër ga laay di ceeb waaw moo ko xam wax na mag jaxasoo ak moom waaw lool sax nag waaw ak yeneeni kilifa ndax moom ku set rek la daanel waaw ku set rek koo gis ñu koy tudd di ko tudde ku baax la ku set la waaye da nga nekk mu dalaa segg daf daa segg moom waaw daf daa segg ku muy taxoon rek ku set nga waaw moom da ko daa wax sax waaw daa wax ku taq boo ñëwee ma dindi taq ba faxas ko ba mu set àndee koog yow boo taqoon nag te la may gënal waaw maa ngi lay nettali benn bis bi ñu jógee Kaolack ànd ak Omar Gueye Mbaro moomu nu ñëw fa ñëw daanaka boobu timis léegi bu jot bi ñu ñëwee nuyoo
noo ngi ko fekk ci bitti ñu mbaar moomu ci bitti ñu tegal ko fa ak gong mu ne ca nu nuyoo ba noppi fekk am na sërif naar yu fa ñëwoon xam naa ne sërif yi nag dañoo génn ci yëgu ko mu laajte ñu ne moom de dañoo génn mu daal di leen woolu nañ leen wëri ñu wëri leen ba indi leen mu ne waaw maa leen fi indi wala dëkk bee leen fi indi ñu ne ko noonu day yaanu fi indi mu ne kon nag fii ku fii fanaan bu jant soote bu ma gis nga génn wax ko sërif yi nuy waaj a tàggoo mu ne déedéet toog leen yéen dinaa leen yéen cere ak meew yombu leen dinaa leen ko defal ngeen reer doo ko dem ñu daal ñu indil cere ak meew mi nu reer ba noppi nag di waaj a tàggoo mu daal ni Aline Diop joxoñ Omar Gueye Baro mais ni ko kii nga àndal nii su ngeen àggee Ndakaaru bu ko seetee na jënd juróom-ñaari mètre yi perkal sàngoo ko bañ julli tisbaar mu sarax ko jigéen lu ko mooy balaa at mee dee mu faatu li ñuy dem yëpp na ci yoon yi man maa doon daw laay ba oto bi yëngoo sax Omar ni ma bul dimbali ma fekk daa jëkk ni Omar yéen fi ngeen jógee yow tubaab yi ngay waxal duñ la nax li ñu wax moo ne ci ñoom waruñu leen fekk booba dafa am asalim yu Omar tabaxan Kaolack li ko luyee ay américain nu demante nag ba dëpp jaar fa waaye loolu daal di jëkk a wax ni yow ñii ngay waxal ñii ñu xong ñii duñ la nax li ñu wax nekk na ci ñoom Omar ni waaw loolee nag ba mu ko waxee nag sarax bi na nga ko def lii nii daw lépp mu ne mën na nga def ndànk balaa woto bee daalu ci yor waaw ma ne ko gannaaw nee na suba la yéen àgg Omar moom it ku ko gëmën la ku ko gëmën la ndax moom def daa wax ni man kii li muy wax musuma ba ma juddoog léegi maa ngi ci juróom ñett fukki at ak nangam musuma dégg nit koy wax lii accident njuga Kebe ba nee na maa kii nee na mas na maa wax Ousmane Kebe ni ko na ngeen wut nag wu ñuul rey ko def ko juróom-ñaari nar saraxe ko lu ko mooy njuga mii dina accidenté ca bu accidenté du ci jóge waaye defuñu ko mais ba ma ko waxee defuñu ko moo tax accident bi bettu ma moo wax lii alhaaji Abdou ñaan yu daal di wax ak i sarax sëriñ bi moo ko daa wax ni ko man bëggumaa fee dañ asan sarax yi alhaaji daa digle yëpp li ñuy rëy sëñ asan ak ko daa wax ni ko bëggumaa feeñ man yéen nag maa ngi leen sant ndax lii sama doom jooju tax ma koy def soxna Faama day sama xarit di sama doom bañaluma dara sama góor la ci man waaye sant naa ko bu baax lépp lu ma dugal ci lu baax lu demee ni ma dugg ca ndax lii dama ko fi wàcc rek dem ca lu ma xam la lu ma fekke it nag làmbutuwuma ko lu ma ci wax rek làmbutuwuma ko day lu wér ci man kon nag yal na nu yàlla doolee sàmm yal nañ ko teewe ay déwéni déwén bis bii ngeen koy defal lu ci barke yal na ngeen ko bokk ak ñëpp ci barke sëñ Touba waaw yal na leen yàlla defi mag ngeen di mag moo amu ñam cayit nag lu ngeen làmb daj ko yoon wi dem ak dikk bi lépp di tuyaaba ci barke sëñ Touba Mbàkke sëñ Ahmadou nag kon loo ciy dolli nga dolli ko ci comment sax yéen illa bi ma alena moo leen ñaanal la ndax ñaan du doy cayit lii leen yëkkati kat am na gone yooyu jaralu leen ko waaye dañ ci am cër moo tax waaw kay ñi du moon ni sëñ Malick Bassine ci Saalum dégg naa day wax bëgg xut xam bëggut xutut xamut waaye sëñ Tuubaa daal mu ngoog yow nag sa waajur wa yàlla da ko may lu may ñu bari ndax li ma dégg ci moom te gëm ko mu ne xar baaxi suñu borom te xariñu yàlla génn dafa yaa dëgg la te fu ko seet du ci seet askan du ci seet xeet da koy seet ba mu xam ne kenn na jëmi yàlla ji mu def ko loolu léegi nag ñu ne ñëw na fi ay yoon loolu ka koy wax du nitu kese ndax wali yu mën naa nit mën naa doon wali yu ba noppi te du ko sañ a wax du ko soña def yii saa mu tur ba faatu de ba ko su nga xam ne wali yu la yii saa mu xam ne wali yu kamal la rek benn yoon kii nag da ko doon mat ko ba noppi ñeme ko wax sañ ko gannaaw na yéen ci ngeen bokk waaye nag maa ngi tàngal café di tatu ba ci barki ca ma sëñ Mor Cissé wax dama tàngalal café gi ñu naan ci ndax ku bu Sëñ Tuubaa daal yëwi nit wala dara di bëgg a xew daal tàngalal café
soo manqué mu mottali soo mottali mu aar la mais fas ca café googu maa ngi koy tàngal ma fas ko ci am man sëñ Mbàkke Buso ma tuddee sëñ Tuubaa man nag man xawma dara du ma gént dara du ma gis dara du ma dégg dara te dëgg yàlla ko moom waaye lu ma xelmati rek damay dog ba mu yegg dara romb ne ma nangam de am na rek ma gis ko muy wéy waaye du ma dikk saa gént day dem rek loolu nag moo affaire am la sama yónni ko ci loolu sama yónni ko ci bu yeboo def mu wéyee boobu baax man maa ngi jëm ci moom te lu ma dëpp dee nag lu mu dindi dañut dëgg la de bee lu mu dindi dañut sëñ Asan Salaam yàlla boole ci kenn ëppale te wata taxat genn wel yàgg na fi waaye man gannaaw yoo laa gis daan dégg sëñ Asan Salaam jàpp naa sëñ Asan Salaam laa gis waaye yeneen bu lëm réeree tuuti bu ci kanamee tuuti day yenn li yëpp yenk war ci yow te nga attan ko di gis di dégg mën a def mën a dindi yal na la ko yàlla defal baaxu Seexul Xadim Mbàkke mi nga xam ne moo doon xaritam di wule